déglu leen Jàmmalaay FM ci juróom-ñeent fukk ak ñaar yu tomb ñett Jàmmalaay FM Jàmmalaay FM 92.3 déglu leen Jàmmalaay FM ci juróom-ñeent fukk ak ñaar yu tomb ñett Jàmmalaay FM 92.3 Jàmmalaay FM déglu leen Jàmmalaay FM ci juróom-ñeent fukk ak ñaar yu tomb ñett bismillahi irrahmani irrahim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم الحمد لله الذي فضل أمة السوداء برسول وهبه الله ما لم يهبه أحدا من الأنبياء والرسل هو المصطفى محمد بانتظار مهديته والصلاة والسلام على من بعث في المرحلتين مرحلة بإذن محمديته في سلة من الأولين ومرحلة بإذن مهديته في سلة قليلة من الآخرين سلام الله عليه وعلى آله وصحبه والطابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها الأخ السامع في إذاعة جملاي FM 92.3 نحييكم تحية طيبة من عند مديرنا السيد مختار تاي وعماله في مبنى مام مختار جي جنب بلدي بدوى وهذه التحية إلى الخليفة العامة للمسلمين الشريف عبد الله بن عيسى روح الله وإخوته وعلى رأس هؤلاء المسلمين أهل الله وهم عيال مهدي الله صلى الله عليه وسلم ثم توصلوا ببركاته بتحدث يدور حول موضوع رسالة من قال أنا هو صلى الله عليه وسلم ولكن أكثر الناس لا يعلمون ذلك jam yàlla yi nu tàmbalee sunu kaddu ci kantanug buur subhaanahu wa taala moom bi am yërmande ak njëggal di ko ñaan ak mucc ak musal ci seytaane mi nga xam ne binte ni ku bari doole la te ku am kantan la kantanam googu ak doolem jooju yow buur si sa yërmande ak sa njëggal nu ngi lay ñaan nga musal nu si te ñaan nga dotti yërmande ak xéewal ci sang ba muhammad sallallahu alayhi wa sallam nu ngi sant yàlla mi nga xamante binte ni moo def xéewal ci ñu ñuul ñi si ab yonente boo xamante binte ni may naka lu mu mayul kenn ci yonent yi mu solo woon ak ñi mu yónni kooku mooy kan kooku mooy Moustapha tànneefi Muhammad ci xaar gun koy xaar ci Mahdiyoom mu ni jàmm ak mucc yal na yàlla wàcc ka si ki am ñaari wàccuwaay yi yoonam wi nga xam ne bi mooy turu Muhammadoom ci ab kuréel ci ñu jëkk ña ak beneen yoonam wi nga xam ne binte ni si turu Mahdiyoom la si kuréel su ndaw si ñu mujj ñi jàmm yàlla na nekk si moom ak njabootam ga ak saabaam ya ak ña topp saaba yi ñeel leen ak rafetal ba keroog bis pay ba ginnaaw loolu de yéen jàmm yàlla yu yow mbokk mi déglu rajo Jàmmalaay FM 92.3 nu ngi lay nuyoogu barkeel gu teey tukkee si sunu directeur nuy wax sang bu ñuy wax Muxtaar Taay moo ki liggéey katam si immeuble Maam Maxtaar Gueye leroog Padoua maanaa dendeg Padoua giig nuyoo de mu ngi koy joxal sunu xalifa di xalifa bépp julit muy Chérif Abdullahi doomu yonti Yàlla Isaa ruhullahi moo ki rakam te si kaw bopp nuyoo boobu si biir julit ñi ña nekk sa puj ba mooy ñi nga xam mooy njabootu Mahdiulaay muy waa ahlulaay ñooñu day nooy njabootu Mahdiulaay ginnaaw go day may sàkku di barkeelu
ci ki nga xamante ni moom la buur yónni woon si ñun démb ak tey ci waxtaan woo xamante ni mooy undeelu ci temab ki nu yónni ni may moom te li ëpp si nit ñi ñoom xamuñu ko mbir mu réer la mbir mu lëndëm la si yenn doomu aadama yi réer nañ ko jàmm yàlla yi ci waxtaan wi nga xamante ni moom la ñu génnoon nu doon waxtaane li nga xamante ni mooy xew-xew bi nga xamante ni moom moo wàcc si soortu Faatiri ma jëloon ke ci soortu bële di soortu naxli aaya bi nekkoon soortu naxli si laa doon waxtaan ngir ñaari aaya yooyu muy soortu Faatiri ak soortu naxli képp ku bëgg a wax ci xew-xew boo xamante ni dafa xew nekk waaqiya ci géej gi mu nekk loo xamante ni lu am la ginnaaw ak amam géej gi dafa neex géej gi wex moo ne day am na jàmm yàlla boo xamante ni lu jiitu 2017 lañu gis lii lu jiitu gis-gis bi am na jàmm yàlla yoo xamante ni ñoom waxoon nañu lii te am na jàmm yàlla yoo xamante ni dundoon nañu lii parce que bu ñuy xool xew-xew bi mu ngi amee ci Canada ci nooru Canada bi ci géej gi maadaama dafa amee ci nooru Canada bi ci géej gi nan xool aaya yi lii waaqiya nu waxe ka noonu ngir bu fekkente ni da nga xool seenu arab yëpp ñoom bu ñuy wax danaan aaya bi nekk ci sooratu Rahmaan marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaqun la yabqiyaani fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukazibaan aaya boobu day bu nu koy xool ak xew-xew bii dafay am ak juuyoo kii ñaari géej la wax yoo xam ne yëpp a doon wex xew-xew bi am nag ba tax nuy wax mooy xew-xew boo xamante ni géej gi dafa neex géej gi wex loolu yaa ngay fekk ci soortu Faatiri wala nga dem ci soortu Naxli mais boo xoolee boroom xam-xam yi siy wax dañuy jël soortu Rahmaan ak soortu Furqaan li am ci soortu Rahmaan ak soortu Furqaan bokkul ak li am dafay wax ci beneen mawdu dañu duggante nag waaye thème ba dëgg-dëgg bokkul ndax lan mani bokkul ñi trouvé lii ñi nga xam ne noo indi xew-xew bii ba nu mën nga xam ñooñu bu nu naanu woon ci géej gi kon du nu mën a xam ni dafa neex kon ban aaya mooy wax naan ak géej kon ci lan war a wax bu nuy wax ci loolu waaye bu fekkente ni tamit da nga wax ci loolu faw nga bàyyi xel ci suufu aaya bi dafa am lu fa ne la fa nekk mooy lan nanu xool xew-xew bi mu amee ba mu amee rek dafa nekk foo xam géej goo xamante ni boo teeree tefes ga ci guerre boo jógee Canada nga wàcc si nooru Canada bi nga wàcc tefes ya fa nekk si Afrique noire gii ñu nekk ñetti tefes la benn bi Maroc la benn bi Mauritanie benn bi Sénégal boo xoolee si carte bi da nga gis li ma wax nekkul loo xamante ni mu nekk waaxee si géej gi noonu la nekk waaxee si li nga xamante ni mooy carte monde bi maadaama noonu la yàlla bind àdduna mbir mi nekkoon na fii amaana nag li tax doomu aadama yi du wax ci loolu mooy ci suufu aaya yooyu boo xoolee dafa naan wataral fulka fiihi mawaqira yow Muhammad xew-xew ba fa muy amee ca tefes ga da nga gis gaal yi bu ñuy départ mani ci sooratu Faatiri kese ngay fekk mu lay wax nag ni la wa maa yastawi l-bahraani haada asbun furaatun shaaqiqun sharaabuha géej gu ñuy naan fi nga xam ni aay bii dëppoog danu naan ci ndox mi ci sooratu Faatiri kese ngay fekk boo demee ci sooratu Naxli bi may wax danu bokk ci géej gu weex ak géej gu neex te duñu duggante noo si bokk yam waaye naan gi moom Faatiri kese nga koy fekk kon ñaari aay yooyu la doomu aadama yi waroon wax waaye boo waxee si ñaari aay yooyu da nga war a wax li suuf ngir boo xoolee si yenn rajo naar yi si Égypte boo xoolee seen waxta xalaat am na benn jaam yàlla bin ko laajee moom finalement bin ko bëggee tànk dafa ni wa maa yastawi l-bahraani haadha azbun furaat ba muy jeexal dafa ni wa taral fulka fiihi mawaaxira waaye nag wax na loolu ñame ñu ko sax firi leeral ko dafa delluwaat ci kaw li am solo mooy wax na ko ba mu jeex li tabtagu min fadlihi laallakum
tashkuruna wax na ko ba mu jeex waaye ba muy taxlil dugg si mbir la moo xamante binte ni bu lii nekkee waaqee lii dafay nekk waaqee bu lii amee ngay ñam si ndox mi te ndox moomu moom moo walangaan ba si tefes gi nga xamante binte ni fa lay gisee jën yi kon booy wax da ngay maanu si say wax maanu si say wax dana la dimbali bépp jaam yàlla ndaxte àdduna moom dafa nekk loo xamante binte ni ñun yàggunu fi te buur moo ko moom yàlla amul li passé wala lii ñëw lépp dafa teew si yàlla maadaama amul passé amul futur nag lépp présent la sa moom kon lii mu ngi fi barnaamij bi nga xamante binte ni nag mooy am boo xoolee nga ni dama dawal benn film boo xamante binte ni première partie bi Makka laa ko defee deuxième partie bi maa ngi koy defee Yoof waaw deuxième partie boobu kay danga dinañu xaar yow mi seetaan première partie war nga xaar deuxième partie bu fekkee ne fekki woo ko ñi ko fekkee xam ni première partie bi wéy na yaa ngi si deuxième partie bii nag ci li nga xamante binte ni ci biir waxtaan yi ñëw dinañ si dugg mooy li nga xamante bi yàlla moo sécuriser aaya bi ci bii aaya wataral fulka parce que jam bi nekk fii ak mufrad bi nekk fii boo dàqee bee doo man dàq bii boo dàqee bee doo man dàq bii ñoom ñaar yàlla moo xam doomu aadama ak weddeem man duma bañ ku ma weddi waaye lépp lu may wax dinaa ko teg si aaya boo xamante bi ne yow booy wax yow sa bopp da nga xam bi yaa am problème yow yaay taawil man du ma taawil mbir boo koy taawil dafay fekk mbir ma dafa nekkul yonente bi dina gis yonente bi gis na parce que boo xoolee dafa ne huwa alladi baasa fil ummiyiina gis nga kalimatu ummiyin amul fenn ci àdduna fu si Afrique noire moom laay junjoo boobaak léegi egguma si waxtaan wi mais bu du xoolee ginnaaw amul fenn si Afrique noire amul fenn si àdduna fu dul Afrique noire li tax ma wax loolu aaya bi si boppam mooy wax loolu maadaama aaya bi moom moo exiger doomu aadama yi yow bi nga jàngee war nga xam ni baat bii amul ci arab yi amul ci yahood yi amul ci nasaraan yi yow yaa ko bëgg a askanale nasaraan mais boo ko defee yàlla tontu na ni loolu amul yahood yi bi ñuy askana yonte bi salaa salaam xeetu yonente bi nii ñoom aw nit lañu ñoo xam ne binte ni ay lettre lañu yàlla moo tontu ni déedéet loolu amul maadaama yàlla moo leen tontul awalaa yaalamu anna allaha yaalamu ma yusirruuna wa ma yulinuuna wa minhum ummiyuuna laa yaalamuuna kitaab illa amaniya yàlla moo ko tontu loon arab yi kon ana ñan nooy ummiyin léegi bu fekkente loolu am na boo defee analyse ñeenti baat moo ñëw si jam aussi ummiyin ñettey dan leen nasab benn bi dan ko rafaa ñeent yi moo si ñëw yeneen yi des ay mufrad la loolu amul si ñeenti baat yooyu boo xamante binte ni arab ak moom amu si parce que boo ko jaglelee arab da ngay indi tanaaxut si alxuraan ak wuute te alxuraan amul wuute xanaa da ngaa déggul ni alxuraan mooy wax xaamim wal quraanu mubiin wal kitaabil mubiin inna anzalnaahu quraanan arabiyan yàlla nee na téere bii maa ko wàcc ci arab yi mu nekk loo xam ne koy ak arab la gu wér waa léegi nanu xool nit ñi dañuy faral di wax kitaab lan mooy téere pour ma xamal la joxal la tuuti ci li ma lay junj te eggaguma fa lan mooy téere kenn du la firil téere buñ la firilee téere dañuy am tanaaxut comme ni mu nekk si aaya wataral fulka parce que baatu téere li muy firi Abdoulaye Ibnu Abbas ban ka laajee dafa ni alkitab huwa alxattu bil xalami baatu téere li muy firi mooy lu nu bind ak big moo nan lay mën a nekk fukki at ak ñeent alxuraan di wàcce nu koy bind di ko bind ba mu am fukki at ak ñeent nga naan ñi mënuñu liir mënu bind foo ko teg xamoo fan la gis nga nag bu dee xatt moom si Afrique noire gii nga ñëw fekk du nu am xat xatal aana parce que boo xoolee kalima bi ummiyin foo ko tëgg dafay nekk loo xam ne binte ni ñoom amuñu ko parce que boo ko tëggee si ismu al ismu yadul ala subut wa dawaam kon léegi dafay am tanaaxut loolu amul si arab yi bu fekkente ni da nga jël léegi
li nga xam mooy jamu mu sagar saalim bi sidd gi nekk foofu nga def ko ismu faayil parce que sidd gi mën na ko soppi mu nekk ismu faayil bu nekkee ismu faayil bu boobaa dafay nekk yadulu ala hadas wa saahibul hadas boobaa tamit doo am raw waay kon yii dafa nekk si biir aay loolu moo tax ma koy junj baat boobu amul fenn ci biir arab yi yàlla moo tontul arab yi doon wax ay ummiyin lañu déedéet gis nga lay si alayna fi ummiyina sabil am na ñoo xam sax dañ koy jéem a jël mais dañu déggul li nga xamante ne mooy baat bi dëgg-dëgg ki dégg baat bi tey bañ mbir mi rëcc ka mooy waxe neneen yow bul topp loolu ginnaaw ba nga gëmee mahdi yu laay da nga am référence bu wér ñoom ki ni référé wu yow moo ñëwaat ci yow te yàggul dara yow dund nga ak ñu dund ak moom maadaama yàggul dara kon na nga xool bu fekkantoo ni baat bi lii amul ci baat bi man mënuma ko wax man mënuma ko dafa nekk ci baat bi bu nekkuloon ci baat bi du ma ko ci mën a génne maadaama dafa nekk ci baat bi nag te cosaan la ci baat bi kon yow boo jéggee loolu bëgg ko firee leneen dinañ la indiwaat tegaat la nan dellu ci cosaan parce que boo xoolee mun naa xasa bi nga xam bi ne moom mooy am ci bi maanaam wax sa xalaat boobu nekkoon Égypte ci monde bi ñëpp di ci wax bu nu duggee ci biir dañuy dugg ci li nga xamante ni mooy luxa bi asla yi dañuy dugg ci langue bi dëgg-dëgg cosaanu baat bu su nekk nanu dellu ci cosaan yi waaw bu nu dellu ci ndax lan kalimatu ummiyin ak baatu kitaab kenn du dellu ci cosaan li parce que boo dellu ci cosaan da ngay am jafe-jafe yàlla mooy wax naan yaa ayyuha alladina amanu ida tadayantum bi dayni faktubuhu wal yaktub katib bil atli xoolal xamul lu mu jëfandikoo kaatib moom la jëfandikoo gis nga ñun fii boo jël secrétaire day mën a bind secrétaire bi nga jël bu mënul bind waaye du mat secrétaire baatu secrétaire la jëfandikoo ku mën a bind na ngeen seet seen kii si gën a mën a bind kutaab yi nekkoon ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam boo demee si taarix dinañ la si limal 42 yooyu boo xoolee ñaar noo si yëhoot muy Ablaye muy Kaabul Akbar ak Ablaye ibnu Salaam ñi si ñëpp su xuree si lan bokk te boo xoolee ñi nga xamante bi noo gëmul woon tamit nu ngi doon bindante ak yonente bi te bokk si xuree si kon nan ngay defee boobu tanaaxut nga ka siy bàyyi beneen bi nan lay mën a nekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam sa màkk risaala gi wàcc si moom ila jami an naas yàlla yóon ko si nit ñëpp te nangoo dafa ñëwaat bi wax ji amee bu nu eggee si loolu dinañu jël mufradaat waaye dama am loo xam binte ni waxoon junjoon naa ko ci biir waxtaan wi wii nu génn moom mooy junjoon naa ni Chérif Abdullahi sëtu Mariama mu ngi ci alxuraan xam nga da ngay xool ni alxuraan bëri na lu muy wax Namruus bi nga xam ne bi alxuraan ngi koy tudde nekkul mubaashara xayru mubaashar la bu ne fa buhita lazina kafar ba nga xamee binte ni wax na ni mën naa rey mën naa dekkal nu jéggi foofu mu ni ko yàlla bi ma gëm dafay fenkal jant bi fii di ko sooli fii indil ma ko ci saw bii mu fenk fi manu ko mu daal di ruus ñëpp xam na ni foofa Namruus la ñuy wax waa léegi bu fekkente ni loolu xam nañ ko loolu ko xamal mooy sixa bi wax ji nga xamal binte ni moo nekk ci tëggiinu wax ji moom moo la xamal li lay wax moo la xamal ni kii diw la donte bi nu turam waaw bu fekkente ni ëttub ahlulaay dañu gëm ni Muhammad Rasulullah dafa ñëwaat da nga koy gëm nag doo ko gëmantu xam nga gëmantu moom mooy que di sukkandiku si ay borom xam-xam yi ko gëmul boo gëmee ni Muhammad Rasulullah dafa ñëwaat Isa ibnu Mariama dafa ñëwaat Fatima dafa ñëw kinaayatan li Mariama nekk surnom wu Mariama te ñëw na si biir téere yi hadis yi ñëw na si dinaa ko wax léegi bu boobaa dafay am loo xam ne moom mooy am boo jàngee loo xam ne binte ni dafa dëpp ak moom te kenn mënu ko firi si ulama yi lu dul ñi nga xam ne binte ni ñoom nooy ñi nga xam ne binte ni dañuy waxe lu leen neex mais ñi maanu ñi dinaa indi ñi maanu ñi lu ñu si wax mën nu ko firi parce que nekkul waa xew te yàlla wax na ko kon di nga gis ni dafay am loo xam ne binte dafay am nga tàmbalee ko si Seydina Isa alayhi salaam ba muy dem ngaa xam jóge fa dem gàdd waaye dafa amoon fu mu jaar gàdd bugle dafa jaar Tiwaawan ngaa xam gàdd bugle léegi nag ba mu jaaree Tiwaawan ban ka laajee dafa ne woon Isa Fati
yow kan mu ni Issa Fati ramza la ab junjo la Issa Fati bi nga xamante binte ni Mahdi laay mu ngi woote dafa am beneen junjo ba mun waxaat delloonu si alxuraan dafa ni ay soxnaam mu ni yow Fatima mu laab mi yow Farma mu sell mi xam leen ni yàlla jox na leen borom kër goo xam ne jox ko kenn ci jigéenu àdduna waa léegi bu fekkente ni loolu am na xoolal ni muy tarti bi dafa ni yow Fatima mu laab mi hadis yi dafa ñëw boo demee ci Nooru Labsar ci page 106 bu Sabliki xam nga nag Nooru Labsar dana bëri façon léegi da ngay dem si Nooru Labsar bu Sabliki bu 1979 page 106 lii may wax foofu la nekk da nga fekk mu lay xamal ni ñi gën ci soxna yonente bi ba mu koy lim dafay lim juróom yoo xamante binte ni Fatima mu ngi ci biir yonente bi démb amul woon soxna bu tudd Fatima tudd na si Fatima ci soxnaam yooyu ñi fi nekkul boo xoolee dafa am ñaar ñoo fa nekkoon muy soxna Aysa ak Khadija mais Asiya nekku fa Mariama nekku fa mu tudd tamit kële di Fatima kon juróom la tudd foo xam ne binte ni ci foofu ñooñu kenn nekku fa lan moo waral loolu kooku ab junjo la te junjo bi si biir moom yonte bi sallallahu alayhi wasallam da ngay firiwaat ci beneen hadis kon bu ma waxee ni ay sët Sëriñ Abdullahi ba nga xam ne binte ni Seydina Issa nee na Issa Fati Sëriñ Abdullahi am na mag ba mag ji juddoo moo ne de Seydina Issa waxul ni doom ji juddu na kooku dafa dellu ba sëñ Abdoulaye juddoo dafa ni doom ja juddu na kon sët ba juddu na doom ja juddu na Fati parel sët ba juddu na kon la Alxuraan doon wax yow bu ko nit ñi xamul nga gëm Mahdi ni mii mooy Muhammad doomam ji mooy Aïssa kii mooy yaayu Aïssa léegi tudd Fatima hadis yi indi boo xoolee wax ji ci Noorul Absar daka nettali jële ko si mu ngi ko jëlee si mu ngi ko jëlee si sarxul bahjati mu ngi ko jëlee si téere bu ñuy wax sarxul bahjati kan téere boobu seexul islam moo ko bind Ibnu Taymiya Sabliki foofu la ko jëlee bi muy wax te ñooñu bu ñuy wax si ahlu sunna ñooñu la ni sukkandiku kon Sabliki mu ngi ko jëlee si kitaabu sarxul bahjati boobu seexul islam moo ko def Ibnu Taymiya léegi nag yooyu nga xamante binte ni moo nekk faw nu xool ni kon Chérif Abdoulaye am nay rakk Chérif Abdoulaye am na dooma sët la bu juru sët léegi maam Ibou Séni sët la bu jur ay sët Waseenu Laay sët la bu jur sët Ibou Séni nekk Momadou Laay Séni nekk sët kon li may wax dama jiital mag ji mais si biir ñoom ñëpp la ëmb njabootuk Seydina Issa bi yàllay wax dinaa ñëw ci biir aaya bi da ngay gis ni dafay leer ci loo xamante binte ni yow mi nga ki weddi du ma la déglu parce que doo ma indi waax ya yow du ma la déglu aaya mënu wax mu leer si yow ba noppi ngay déglu ki nga xamante binte ni dafay taawil te yow taawiloo xam nga mafhum mu xaalaf dafa am mafhum mu xaalaf bu ni taawil ak buntu taalif boo xam ne amul taawil Zeydu bu nu nettalee ci li nga xamante binte ni moo am ci Ahzab kenn ku nekk turam bu ñëw tamit kenn ku nekk di nga xam ne mafhum mu xaalaf la mais kenn taawilu ko Zeydu la turam ñëw la mais moom la fii noonu lay tëddi ayyuhal muslim taal ayyuhal aqu al muslim taal fii idaati Jamala FM ma lay xamal yow jullit bi kaay fii ci Jamala FM nga déglu ma ubayinu lak rujuu wiladata Maryam fi alquran min haythu zakara allahu fi hadihi alwiladati ba sax yàlla tudd judduk Maryama ci alquran bi maanaa nanu xool bu ma leen ubayinu lak kaay ma leeral rujuu wiladata ibnu Maryam moom laa tëb léegi kaay ma leeral juddu doomu Mariama ji ci alquran
ba sax yàlla tudd juddu yont yàlla Isa moom si alquran si sourate Maryam hada huwa al mawdu loolu mooy thème bi alladi loolu de mooy thème bi dinañ wax ni alquran tudde yont yàlla Isa bu dee ñëw day judduwaat loolu thème la si waaye léegi étape par étape la loolu dinaa ko dugal ci fële mais dinañ wax ci lii ba noppi du fi xaj mais xamal la ni day alquran moo waxaat mu baasara day judduwaat ba ma ne wasalaamu alayhi yawma wulidtu wa yawma amattu wa yawma ub'asu hayyan dhalika Isa ibnu Maryam waaw googu waaw isnaafu kalaam la doo ko def waaw atfu boo ko defee waaw atfu wax ji day yàqu parce que boo dee xool yaa gi nekk foofu yaawul mutakallim la am na ñoo xamante bi si mu fasiru ne dañ ko yóbbu was mu ni salaamun alayhi yawma wulida loolu dafay wuute gis nga lii xaayib la kii mutakallim la kii xaayib la kii wax mu ngi fi ki wax ji ne wax si moom nekku fi ñaari bokkul waaye loolu dinaa ko indi si tam si li nga xam ne binteel mooy si biir waxtaan si kanam mais nanu si wàllu sët yi ma continuer si mu ni lii nga xam ne binteel moom mooy thème bi mooy thème bi nga xam ne natahaddasu fiihi wa kadhalika fii surti Ali Imran niki noonu tamit la nekk si surtu Ali Imran walidu Maryam wa bi haadi surat tajid fiha ci biir aaya bii da nga si fekk maa asbata allahu ala zuriyatu Maryam yàlla di saxal ay sëti Maryama wa laysa laha ñeelul Maryama zuriyatun sët min xablu jëkk démb Maryama amul sët ndax lan Isa amul woon soxna démb ba Maryam di mën a am sët ndax benn doom la am wa kalimatu zuriyatu ramzun fiiha baatub zuriyatu ab junj nga si biir minal asraaril ilaahi mu bokk si mbootu yàlla yi lamma kaana baadu zuriyati ba nga xam binte ni lenn sët yaxruju baadun dañuy génn si ñenn ñi min baadin ñenn ñi génn si ñenn ñi kama kaana ala zuriyati Ibrahima comme ni nga xam binte ni noonu la nekk si sëtu Ibrahima alayhi salaam wahum ñoom min sulbihi alayhi salaam ñoom nu ngi génn ci calalak ki nga xam mooy Ibrahima silsilatun ila nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuy génn calala goo xam ne binte ni sët bu jur sët ba ni mu egsee si yonte bi salaa salaam daal ni ana daawatu abi Ibrahima man mii maa ñaanuk sama baay Ibrahima ba mu ñaanee rabbana wab'as fihim rasulan minhum yatlu alayhim nee na man ñaan googu nu doon ñaan yonente boobu man mii la kon sët bu jur sët ba mu egsi yonte bi salaa salaam jàppal loolu dafa nekk loo xam ne binte ni waaxee la isan kon ay na zuriyatu Imran ana sëtu Imran allazina ñi nga xamante binte ni min sulbihi dañuy jóge si ndiggam waxum ñoom nu nekk silsilatun ak cala la minhu tukkee si moom ila ruhullahi Isa ba si yonte yàlla Isa ibnu Maryam fil marhalati thaniyati si ñaareel yoon doo tëgg yoon wu jëkk parce que yoon wu jëkk loolu amul ana sët yooyu kama jaa fil Quran comme ni nga xamante binte ni noonu la ñëwee si Quran fële nga xamante binte ni yàlla moo waxoon ni Ibrahim dafay am sët ay sët wax ni Ali Imran dafay am ay sët loolu amul fële te waxu yàlla du deñ kon ana sëtu yont yàlla Isa yi ana sëtu Mariama yi ci ñaareel yoon wi foofu lañ koy xaare waxu yàlla du deñ kama jaa fil Quran comme ni nga xamante binte ni noonu la ñëwee si alquran si sourate Ali Imran lan la yàlla wax dafa ni inna allaha yàlla dafa jëfandikoo li di wax xarfu tawkiid dëgg-dëgg ni ki yàlla mooy wax di feddali ak waxam nee na inna allaha dëgg-dëgg ni ki yàlla day astafa tànn na aadama yàlla nee na man maa tànn aadama wa nuuxan ak nuux yàlla nee na maa tànn aadama maa tànn it nuux wa ala imrana ak wa ala ibrahima ak njabootuk ibrahima wa ala imrana ak njabootuk imran alal alamina ci àdduna si waxul ca place ba nu nekkoon de ñoom ñëpp dafa ne si àdduna si alal alamina si àdduna si zuriyatan nuy ay sët baaduha ñenn ñi min baadin ñenn ñi dañuy jóge si ñenn ñi wallahu samin alim yàlla dégg na kàddu yi ku dégg lépp lu nit di wax la te loolu
xam ak yàlla waxi la rek mais lépp nga sa moom li nekk si yow moom boo daan xam naa ko waxin la rek lu tolloog ñun bu fekkente ni yàlla moo wax ni Ibrahima dafay am ay sët muy aay boo xam ne binte ni lu am la sët bu jur sët sët ba jur sët sët ba jur sët boobu egg si yonent Yàlla Muhammad daal ni tamit ni comme nii mu amee fii ci Ibrahima noonu la amee fii waaw bu fekkente ni waaw gi da nga ko bëgg a soppi def ko isnaafu kalam wax ji day am tanaaxut parce que ba mu tey def ne alal alamin kon waaw gi lenn rek lay mën nekk waaw at kese la mën nekk mooy waaw mënul nekk début phrase liaison kese la mën a nekk kon nag bu dee sët bu jur sët booba sët jur sët kon yàlla dégg na li si nit ñuy wax te xam na ko ba mu egsi isan kon wa fii diqati hadihi l aya mimma tadulu ala rujui isa ruhullahi wa maryama wa zawjatuha annabi sallallahu alayhi wa sallam kon day jaam yàlla yi ci biir sew-sew biib aaya bokk na si li nga xam ne dafay tegtale ñëwaatug isa ak yaayam maryama ak borom këram ji ñuy wax muhammad sallallahu alayhi wa sallam dinaa si ñëw borom këram yonte bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu ko wax indi ma hadis bi dama rabbe loo xamante binte ni maa ngi rabbe si hadis ak aaya kon bu ma ne wa zawjatuha annabi sallallahu alayhi wa sallam fi awdi mahdiyatihi ci ñëwaatu mahdu yoom si la mbir may nekk wali ajli haada ngir lii de asbata allahu yàlla saxal na zuriyata mariama sëti mariama bi xawlihi lii ma lay wax sëti yàlla saxal na ga ci wax ji wa inni uizzuha bika dëgg-dëgg day dafa ni wa inni ni ko man day uizzuha dinaa wattu mariama bika ci yow wa zuriyatiha ak ay sëtam bika ci yow muhammad alquran muhammad lay waxal te dinaa ñëw si damir bii nga xam ne bi moo sonal ñëpp bika ci yow muhammad wa zuriyatiha ak i sëtam min ash-shaytaani rajim ci pexem seytaane xalaas laay maa ñee ñi gëm limaamu laay ñii du nu jaar bis penc ma diine laay la ñuy àndal jànnatu laay la ñuy dëkkee gis nga ñun bu nu góorgóorloo si jaamu yàlla sax si li mahdi laay wax jànnatu laay la ñuy dëkkee xam nga ndax lan xoolal wax ju mel nii nga xaman binte ni dafa leer naññ Mariama digganteem doomam ak yonte yàlla Muhammad am na juróomi téeméeri at moo danoo déggul wax ji danoo wax ni pexem seytaane ndax seytaane yonte bi salaa salaam nee na inna allaha zawwajani Mariama fil janna Mariama bintu Imran fil janna yàlla moo ma may Mariama doomu Imran ja nekk àjjana muy sama soxna ndax seytaane dafa ngay fekki àjjana ba fekk kaak njabootam foofu dinaa si ñëw loolu nekkul maadaama nekkul ndax la nit ñi duñu bàyyi xel su loolu nanu xool rek ndànk-ndànk li nga xam ne moom la aaya bi wax boo demee xam nga boo xoolee si aaya bi dafa am ay werante yu si bëri yu si am ñeneen dañ naan nii wa inni uizzuha yaay ji la parce que wa inni samaytuha Mariama wa inni uizzuha dañ ko jox yaay ji ba dinaa leen indil li tax ku naan yaay ji xanaa da ngaa jàngul luxa bu fekkente ni loolu am na dinaa la indil xamal la ni yow da nga war a dellu jàngiwaat gis nga kii wax am na koo xam ne binte xam na ko dafa naafiq am na koo xam ne xam na ko naafiq moo ko topp parce que dafa am loo xam ne binte ni da nga xam ne binte ni wàllu xay bu xanata lotte na si xam ko te beneen bi xanata fekkewul fu Mariama amee doom fekkewu ko bay mën a wattu ay sëtam kon dinaa la ko leer sa kanam yaa aqil muslim ala tara aw tasma maa fi haadi l aaya yow mbokkam julit dangaa gisul mbaa nga dégg li nga xam ne moo nekk si biib aaya ahadul mufassir kenn ci borom xam-xam yi ahadul mufassir al quran al musamma al sayyid muhammad husaynu tabatabai fi tafsirihi al mizan bi qawlihi al ayatu faqad asbata laha zuriyatu wala sabila ila ilm bihi zahiran boo xoolee aay bi am na nga xool ko mbaa nga jàng ko nga xool ko mbaa nga dégg ko am na koo xamante bindeen si firikati alquran yi ku ñuy wax Muhammad Huseynu Tabataba yi ci tafsiru misaanam
nee na day aaya bii ñun amunu yàlla saxal na ay sët ci Mariama nee na waaye amunu fenn foo xamante binte ni xam-xam la bu nu wan ni loolu am na ko xamuñu ko boo demee si tafsir bi da nga koy fekk si moom bi muy firi Ali Imran surtout Ali Imran man nag bi ma si yore bu dee muxtasar bi boo demee si muxtasar bi benn la boobu nekku si mais boo demee si bi nga xam ni 21 tomes la boobaa di nga si fekk si tome 3 bi di nga ko fekk si tome 3 bi li may wax nii si tome 3 bi di nga si fekk boobaa mais bu dee muxtasar bi boo fa demee doo ko fekk isan kon haadil aaya fiiha sirrun xafiyun kon nekk na si biib aaya secret su sew li anna Mariama laysa laha zuriyatun hunaka fil awwaliyati ndaxte Mariama amul sët foofa ca démb wal quran axbarana ala wujudi zuriyati li Mariama te alquran day saxal nanu amul sët si Mariama bila xaydin fil ayati te tënku ko fenn nag si aaya bi bila xaydin fil ayati tënku ko fenn minal azminati ci si benn jamono fi zakal waxtu si jamono jooja wali maada lam yutaabiqu lwaqia ala Mariama kon nag ndax lan lii tàbbiwul nekk lu am yàlla nee na lii am léegi dañuy xool alquran da lay wax léeg-léeg dafa am damir bu fekkente ni damiru huwa dina yanu lu passé moo ko hum noo yam léegi dina yanu lu passé ak lu teew wala li ñëw mais tartib bi li mu àndal moo la koy wan bu dee damiru hum tamit nafsu sayin laha damiri tamit nafsu sayin noo bokk atte bu fekkee ne ñooñu noo bokk atte mu wuuteeg damiru kum yasmal al xaal wal mustaqbal kii nag dafay ñanu ñetti temps yëpp bu fekkente loolu moo am léegi kon nan ngay firee aaya bi si li passé nan nga koy firee doo ko am parce que li passé bu fekkonte ne amoon na ay sët boobaa di nga si mën a firi léegi bu fekkente ni dangaa jël hadis bi nga xamante binte moo wax ni Mariama dafa am doom ji jigéen nga bëgg a jëfandikoo kon boobaa da ngay indi li nga xamante binte mooy ahlu kitaab li ñuy wax ahlu kitaab ñoom day yonte bi sallallahu alayhi wasallam nee na Mariama yàlla moo ko may muy soxla mais ahlu kitaab wax nañu leneen ñoom nee nañu Mariama amoon na borom kër ba sax am na moom ñetti doomi góor ak kenn ku jigéen mais day wuuteeg li nga xam mooy charia islam moom la jàngale maadaama charia islam la ñuy wax kon man foofu laay waxee bu fekkente ni si diine jii la ñuy waxee léegi kon da nga nangu ni kii secret sew moo fi nekk ndax yàlla du wax loo xam bi nee na lii day am te loolu du am loolu jombe na si yàlla comme nag jombe na si yàlla kon naka la ak kañ la parce que yàlla tënku ko fenn ndax lan mbir mi tàbbiwul di la am démb te lu war a am la maadaama lu war a am la te sa jamono ba muy dund moom Mariama ak Isa loola amul ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dund loolu amul alxuraan wàcc nettali nu ko kon si istiqbaal bi la bu fekkente ne si istiqbaal bi la kon ñun nu ngi si istiqbaal bi maadaama ba aaya bay wàcc mu ngi doon si futur bi futur booba ñun si la nu nekk tey muy waaqiya muy lu am bu fekkee tey si la nekk nag muy lu am kon maadaama loolu am na mënta ñàkk moos nga tudd ay nit xam nga bu fekkente ni man dama ni la Seena Laay mii mu ngi si alxuraan mais boobaa lu am la parce que ku ko jur Abdoulaye Thiaw moo ko jur Abdoulaye Thiaw ku ko jur ah Seydina Isa moo ko jur Seydina Isa ku ko jur Faati Mbeng moo ko jur kon nag Fatima bi nekk si biir hadis boobu may wax dinaa si egsi kon la nga xam ne binte ni moom la yonent Yàlla Isa wax ni doom ja juddu na ña sa topp ñëpp noonu la yàlla may na leen njaboot moo ne de yàlla mënoon na ko nattu doomam yi du ñu am njaboot parce que yàlla jox nañu misaal bi si Mamadou Laye Séni gis nga boo xoolee njiin rama dafa yàlla na yàlla dolli ko yërëm dañu mas di waxtaan moom ak yaayu Mamadou Laye Séni dañu bëri lu naan waxtaan mu ni ma bis waxtaan ak kii la yaayu Mamadou Laye Séni mu xamal ka ni ka Seydina Isa bi nga xam ne Mamadou Laye Séni juddu na da ko yëkkati nee na dafa doon raam muy raam nee na mu yëkkati ka teg ko si kawam daal ni Isa day am na doom tudde ko baayam mu ni Isa am na doom tudde ko baayam gis nga
sëñ Ablaay mu ni doom ji judd na kii mu ni Isa am na doom tudde ko baayam gis nga ay waxu yonent du wax yu ñuy bàyyi noonu muy jàll da nga koy càmbar kon nag bu ma ne wal quraanu axbarana ala wujudi zuriyati alquran moom saxal na amuk sët ci Mariama ci loo xam ne tunk ko fenn ci benn jamono tunk ko si te mbir mi amul ca démb ca Mariama ak Isa amul ci jamono yonent bi salaa salaam te yàlla nee na luy am la amul foofa anahnu nusaddiqu hada al xabar aw nukadibuhu ndax ñun dañuy dëggal li nu alquran wax wala dañ koy weddi bal déedéet innama nusaddiquhu nahnu almuslimina ñun julli ñi dañuy dëggal xibaar boobu nu alquran jox siyama ahlallaahi rawatina nag ahlallaahi fi l watani sénégal yi ñun julli ñu dëggal ka la ñuy def ba mu jeex takk rawatina nag ëttub ahlallaahi si fii ci réewum Sénégal li anna alquran ndaxte alquran lam yuhaddidil waxt alquran de limul woon ni fii lay mbir mi di taxaw walakin al mustaqbal bu fekkente ne futur la huwa xaalul insaan mbirum futur moom mbirum nit la mbir mii ñëw si kanam loolu mbirum nit la du mbirum yàlla wala istiqbal li ñuy dëgmal laa ya'lamuhu du ko xam illaa an waqa amaamahu nit moom li dëgmal ci kanamam manu xam lu dul loolu dafa tàbbi sët yi moo tàbbi tey jii moo tax ma man ci wax man bu ma judduwul woon nan laay waxe si li manti nekk mbirum istiqbal la ayuhal mutadabbiru fi l quran tabassar basara mu ni tabassar tabassuran amiqan hada sirra jaam yàlla bi nga xam yow da ngay settantal alquran xoolal ab xool bu xóot ci biib secret min xaysu zawaja allahu mariama ala nabi salaa sallam bay sax yàlla daal di may yonte bi salaa sallam mariama ma nekk àjjana wa hadihi l ibaratu maquzatun min nasi l xadis wax jii may wax nu ngi ko jël si yaxu lu nu yaxanal ci ab xadis xaalahu annabi salaa sallam yonte bi salaa sallam moo ko wax lan la wax mooy li ma waxoon sànq zawajani allahu mariama bintu imrana fil jannati mariama doomu imran ji yàlla moo ma ko may mu nekk àjjana waaw léegi nanu xool wallahu wastafa mariama ala afdali nisaai alaalamin summa zawajaha ala xayrul aalamina te de yàlla de moo tànn mariama mu nekk ci alquran mu gën ci jigéenu àdduna ginnaaw ga mu may ka góor gi gën ci àdduna li kay taxsula mariama zuriyatan ngir mariama sët ya mën a génn ni ko yàlla buur subhanahu wa taala waxe wa dalilu hada al qawlu tegtalu jij wax maa yujadu mooy li nga xam di nga fekk fii nuurul absar ci téere bi ñuy wax nuurul absar taalif seexu mumin xuseynu mumin sablan ji kon nag ci sablan ji fa nga koy fekk bu dee wax ji la mu ngi nekk ci page 225 mia wa xamsa wa suruna foofu nga koy fekk muy téeméer ak ñaar fukk ak juróom ci xëtum téeméer ak ñaar fukk ak juróom foofu nga koy fekk waruya min turuqi adadida mu ni waruya solo nanu min turuqin ci ay yoon adidatin yu limu saxihatun yu wér annahu ni ko moom yonte bi salaa sallam xaala wax na alxasan wal xuseynu asan ak xuseynu sayda sababi ahlul jannati nee na asan ak xuseynu ñoom ñaar ñooñu nooy sangu waxambaane àjjana waaw ndax wax ji jeex na mu ni déedéet wa fii riwayati illa ibnay xaalati isa ibnu mariama wa yaxya ibnu zakariya ba mu des nag doomi tànta ya ñan nooy doomu tànta ya mooy isa doomi mariama ja ak yaxya doomu zakariya ndax yaayu yaxya ak yaayu isa ñoom ñaar noo bokk ndey ak baay mu ni moo tax mu ni ba mu des nag asan ak waseynu ñooy sangu waa waxambaane àjjana ba mu des ñaari doomu tànta ya mooy isa doomi mariama ja ak yaxya doomu zakariya ja wa fii riwaayati geneen riwaaya gi mu joxaat la beneen anam génne na si góor ñi mu dëgmal jigéen ñi mu ni wa inna fatimata saydatu nisaaw ahlul jannata nee na fatima mii day sama doom ji
mooy sangu jigéenu waa àjjana illa ma kaana min Mariama bintu Imran ba mu des nag doomu Mariama ju jigéen ja di doomu Imran doomi Mariama man Mariama nu ni doomu Imran doomam ju jigéen moom ba mu des kooku ngëneel li si àjjana moo gën ñëpp ba mu des doomu Mariama ju jigéen jooju waa Mariama amul doom ju jigéen démb kon fan la ko amee te wax jii ma lay wax ci boo demee di nga fekk hadis bii nii ma ko waxee nii la calale gi ñëwee waaw bu fekkente ni nii la calale gi ñëwee nanu xool léegi Mariama fu mu amee doom ju jigéen ñun de xam nañu fii doomam ju jigéen ju ñuy wax maam ay seen ñun xam nañ ko te it yàlla dëppale na moom maam Fatima bi nga xamante biin te ni am na njaboot ñett yu góor la am ak benn bu jigéen boobu nuy wax am na ko bu nu yàlla nattoo woon mu ami góor kese kon wax jii may wax duñ ko mën a am kon yàlla miy wax xibaar ba démb moo fi nekk ba tey jii waxam du deñ wax yàlla du taxu yow yaa nekk ci xam di jéem a xam li passé wala li ñëw yàlla lépp dafa teew si moom yàlla daf na nettali xibaar bi xew amaana nga doy dal hadis bi parce que mënoo ko firi waaye dafa am loo xamante binte ni boo ko mënu firi boo ko dàqee tamit di nga sànk ñu bëri kon yow mi gëm loolu yow yaay dem jëli loolu ñëw tekk boo ko weddee tamit da nga fekk hadis la boo xam ne du man maa ko def mu nga fa du maa ko def ginnaaw defuma ko léegi lan moo ko fa dugal ba mu mën a dëppoo ak ñun gis nga doomu yonte yàlla Isaa ju jigéen jooju ak doomu yonte yàlla Muhammad ji bi muy wax kon ngëneel li ci Fatima yonente bi jox naka maam ay seen parce que dafa ni sang jigéenu àjjana Fatima moo si gën ba mu des doomu Mariama ju jigéen ji kon gis nga doomu Mariama ju jigéen jooju moo ëpp doole kee doomu Mariama ju jigéen ji moo ëpp doole Fatima ngir Fatima moo gën ñëpp ba mu des kooku gis nga doomam jigéen jooju léeg-léeg bu daan togg sama maam moo nettali lii bu masaan di togg boo yeexee bu la laajee ci mbaar nga yeex day ubbi cin li dugal loxoom génne ndawal yëpp teg sama maam nee na fekke na loolu miraaran moo naka cëy mag laay yaay fekke lu nekk loolu la ko daan wax li ma bëgg a wax du loolu mooy si sëriñ laay wax waaw bu fekkente ni lii dafay am dig dëppoo yow dàq ka man hadis bi kereewu ma ko de dama ko fekk si téere yi maadaama dama ko fekk si téere yi dinaa ko jël bu la neexee ma jël ko bu la naqaree ma jël ko parce que li may dund gëm ko dafa dëppoo ak moom kon nag yéen ñi nga xam binte ni yéen a doon bind yéen a ma layal li ma gëm yéen bokk ngeen ñi dollee dëgëral sama ngëm xam nga hadis bi dafa am beneen sew bu si nekk mais dinaa si ñëw si kanam wa abuhuma xayrun minhuma dafa wax ñaar fële waxaat ñaar fii ba mu koy tëj mu ne wa abuhuma ñoom ñëpp seen baay moo leen gën si ñaar yi mu doon tànn léegi nag nanu xool ñu càmbar hadis bi dafa am koo xamante binte ni bu ñëwee si hadis bi xam nga lu muy wax dafa ni maa illa maa doom joojo nu ni kon Isa la ñuy wax foofu dafa fàtte ni Isa tudd nañ ko fële moog Yaxya maadaama Isa tudd nañ ko fële moog Yaxya kon luñ koy tëkkaleeg jigéen fii dañu wax góor ñi ba noppi dañu wax rangu góor ñi wax rangu jigéen ñi kon léegi yow nga bëgg a jëlaat ci rangu góor ñi dugalaat fi Isa man la kaay ba tey bu mal ne nangu naa la loolu nan dem ba tey comme nga da nga bëgg a suufeel koo xam ne yonente la bokk ci ulul azmi nga koy tëkkaleeg jigéen kaay nu wax nan ngay def wa abuhuma xayrun minhuma yonente bi nee na seen baay ñoom ñaar ñooñu seen baay moo leen gën kon yow kon da nga nangu ni Isa kay yonente bi yàgg na wax ni sama doom la parce que loolu la tëjee hadis bi wa fii dimni hadal kitab nekk na si biir téere boo xamante bind mooy li ma doon sànq si 106 bi mooy hadis bi léegi baleen bi nekk ci 125 bi mu ni tajit fii bi ma la wax léegi moom moo nekk si 125 maa ngi lay wax léegi bi nekk si 106 bi waxoon naa la ko mais damay baamtuwaat ma anticipé woon mu ni da nga fekk si biir téere bii di nooru labsaar
ci page 106 bi tajit fiihi xawlu cheikhul islam min sarhil bahjati mu jógee ci téere bi ñuy wax sarhul bahjati tajit fiiha di nga fekk foofa day ci sarhul bahjati ixtalafa muy wax naan ixtalafa naas fi afdali azwajihi sallallahu alayhi wa sallam nit ñi day nee na werante nanu ci ki gën ci soxna yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bal afdalu nisaa yi mu ni bal li fi nekk day mu dàq loolu di saxal li ñëw si kanam li fi nekk day afdalu nisaa yi ki gën si nisaa yi mu laqan faw wal aqrabu gën a jege faw inda kasirin suñu bëri gën a jege suñu bëri anna afdalu nisaa yi dëgg-dëgg ñi nga xam ne ka nga xamante binti moo gën si jigéen ñi Mariama la nee na ki gën ci soxnaam ci faw nee na Mariama la summa Khadija nee na mu Khadija tegu sa summa Fatima tegu sa summa Aïsa tegu sa summa Asiya imraatu Firawna Asiya ñëw kon lii daal doon limal sànq waaw bu fekkente ni tartib bi nii la ko tëralee léegi nanu xool Fatima kenn du la ko indil ci limu soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu dee si ahlu sunna li ma jot a gis man laay wax la ma jot a gis fukk ak juróom yoo xamante binte ni du kenn koo xamante binte ni si soxna yooyu fukk ak juróom yi am na ñaar ñu bàyyi woon mu desee fukk ak ñett ginnaaw ga ñenn ñi génn àdduna ba muy génn àdduna mu bàyyi fi juróom-ñeent amu si ku tudd Fatima boo demee si riwaay ahlu Shia dañ lay wax ñaar fukk ak benn yoo xam ne son yonte bi sallallahu alayhi wasallam amoon naka kon ci lii ma jot a xool amu si koo xam ne binte ni tudd na Fatima mooy si riwaay ahlu sunna ak ahlu Shia boo demee si ahlu Shia ñoom hadis bii Fatima bi dañuy wax ni ñoom bëgg gu yonte bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon soxnaam bëggoon doomam ji ñuy wax Fatima moo tax sax mu dugal tur wi fii waaye xam na ni kii Fatima la mbëggeel gu mu ko bëggal moo tax waaye ñoom noo ko taabi la noonu fii soxna yonte bi sallallahu alayhi wasallam lay wax wa fii afdali azwajihi bokk na si ki gën si soxnaam tajid fiiha da nga fekk si biir ismu Fatima tur Fatima wa hiya lam takun fii asnaa'i zawjaati nabi sallallahu alayhi wasallam bokkul tur woowu bokkul ci turu soxna yonte bi sallallahu alayhi wasallam fil marhalati al awwaliyati si yoon bu njëkk ba idan kon haadihi l imraatu kinaayatun li Mariama kon soxna sii day dakkante la ci Mariama tur wii turu dakkante la ci Mariama wa min huna fil watani Sénégal ci sunu réew Sénégal fil madinati Yoof tajid bi haadihi l madinati fii bidayati daawati Mahdiyulaay da nga fekk fii si dëkkub Yoof ci njëlbeen gi nga xamante binte moom la Mahdiyulaay doon woote ci wax ji mu wax ana huwa maay moom bi duuni tasbiix si loo xam ne binte ni du ak nuróole mu ni huwa zaatu ruuxu Muhammad moom mooy jëmmi ruug Muhammad laysa hunaaka wa huna ruuxaani nekkul foofa ak fii ñaari ruu bal innama huwa ruuxun waahidun li fi nekk genn ruu rek la intiqaalu ruux min saxsin ila saxsin laa yaddulu ruuxayni toxuk ruu ci jëmm ji dem ci jëmm jee tegteelawul ñaari ruu genn ruu rek la moo tax tasbih amu fi lu ñu nural am fi ak tasbih taddulu ala shay'ayni booy nurale benn mbir boo naan ñaari seex yi nuroo noonu kon ñaar lanu duñu benn seen alimaam neen loolu amul tasbih amu fi nurale amu fi innama mu ni bal innama huwa ruuxun waahidun nee na genn ruu la sa ba muy njëlbeen woorti ga waxoon na ko fa qaala mu wax ni fil marhalati l mahdiyati si yoonu mahdiyom yaa Fatima at-Tahira mu ni yow Fatima mu laab mi wa yaa farma zaki yow farma mu sell mi kon nan ngay déggee Fatima kii ni may moom ñëw fii ni yow Fatima mu laab mi am doom ji juddu tur wa nekk si moom dënn ba ak digg ginnaaw ko Isa yàlla mën a dëppale xarañ ak yàlla mbindeef eggul si xam ko da nga koy tudd rek dig de parler Isa mooma doom ja nu laaj yow la kan mu ni Isa Faati ci biir hadis bi nga fekk yonte bi di wax soxna yi gën tudde sa Faati bu tuddee Faati foofu seen alimaamu njël benn wax mu ni yow Fatima yow farma xam leen ni yàlla jox na leen borom kër gu mu joxul kenn si àdduna léegi bu fekkente ni lii dafa am nan ngay dàqe loo xamante binte ni yaa ngi ni jomm ci moom lu dul weddi goo xamante binte ni taasub kese la boddantewu ciw xeet ndax da nga xeeb sa bopp
si xeetu arab rek la war a feeñ gis nga dama la wax sànq si aaya bi xew-xew bi fu mu amee ak li am si aaya bi boo wàccee géej gi ñetti dëkk rek noo fi nekk yoo xam ne binte ni wataral fulka boo ko dee xool foofu rek la mën a nekk kan moo woote ci Maroc ni mooy Muhammad Rasulullah amul kenn déggu ko fenn kan moo woote ci Mauritanie ci tefes ak Mauritanie naay may Muhammad Rasulullah amul kenn déggu ko fenn tefes ak Sénégal gii di ñetteel bi am na ko fi ni may Muhammad Rasulullah taxaw si tefes ga di seen gaal yi xam nga kalimatu sufun bu ne wataral fulk baatu fulk baatu mustarak la bu ma nee mu seen gaal yi baat bi moo nekk mustarak parce que dafa bu laafee jamu lay doon bu laafee mufrad lay doon moo tax ma ne muy seen gaal yi waaye génn naa si loolu maa ngi si lii isan kon hada al qawl wax ji tuuxii dafay juño qawlu nabi sallallahu alayhi wa sallam fi l marhalati al awaliyati xiinama axbara ummatahu al islamiyati jamono bi nga xam ne bintan mu ngay xamal xeetu jullit ñi bi xusuli mariama bintan ci amuk mariama doom bi qawlihi inna fatimata saydatu nisaa ahlul janna yonte bi kon junjoon na xeetam ni mariama dafay am doom ju jigéen ba muy wax naan fatima moom mii sama doom mooy sangu jigéen àjjana ba mu des doomu mariama ju jigéen ja wa min huna fii nafhamu dinañu dégg dina am ak dégg gu sew mu nekk secret su sew sirru haadil ibnat li mariam bu fekkente ne bu foofaa dinañu am ak dégg gu sew ci jiig doom bu jigéen ñeel mariama wa fii diqatil ayati bi qawlihi inni uizzuha bika ni ki man dey dinaa la musal yow mariama bika ci yow yonente bi wa zuriyatiha ak say sët mina sheytaani rajim seetaan du dugg fële àdduna gii la seetaan nekk pexem seetaan fii la yem bërsax gee nga xamante binte ne ku dem nu joxale si ku war a texe nu joxale si xéewalu àjjana yi seetaan am fa pexe pour yegg fa pexem fii la yem àdduna wa hadihi l ibaratu muskilatun jiddan ala alladina lam yuminu bi rujui mariam gis nga aaya bii problème la bu mag dafa nekk góom boo xamante binte ni góom bu mag la ci ñi nga xamante binte ni ñoom noo nekk ñoo xam ne gëmunu ñëwaatu mariama bi ismi kinaayatiha fatimatu ci ñëwaatu mariama ci turam wii nga xam binte ni moom la ñu dàkkantele fatima maadaama lii am na ñun dañ ci sant yàlla boo gëmee li nga gëm bis bu nekk ngay gis lu feddali sa ngëm loolu da ngay toog di santaat yàlla tey ñaanal ñi gëmul yàlla ubbi seen bëti xol tëj seen bëti kaw ubbi seen bëti xol ayyuhal aq al muslim al baais yow mbokkam jullit mi ngi gëstu wa in ankarta rujo a mariam bu fekkee da ngaa weddi ñëwaatug mariam ankarta wa inni uizzuha bika kon weddi nga aaya bi yàlla wax ci alquran wa inni uizzuha bika wa zuriyatiha ak i sëtam weddi nga ko ndax la ma wax la ko maa ngi la koy wax isan ndax fa alaynaa war nanu an natadaarasa nu jàngalante ila ay saxsin yaudu damir bika bu fekkente lu mel ni am na nag nanu jàngalante nu xool damir bii ana si kan lay dellu man nee naa la si yonte bi sallallahu alayhi wasallam lay dellu léegi nag yow mi nga xam ne da ngay wut yeneen delluwaay léegi nanu waxtaan nanu jàngalante rek nu waxtaan ci xaayida léegi damir bi ana si kan lay dellu an natadaarasa ila ay saxsin yaudu damiru bika ci jan jëmm la damiru bika bii di dellu ala damani fas ma déglu ma ubayinu lakk ma leeral la awalan njëlbeen gi law kaana damir bu fekkante woon ni damir bi dafa nekk yaudu dellu ilallahi ci yàlla sa yaqulu dafay wax wa inni uizzu mariama biya ismu bi nga xam ne binte ne mooy ismu damir bi moom laa dindi biha ku ne xam ne mariama moom laa dindi def mariama bu la neexee nga ni wa inni uizzuha biya kon aay bi dafay wax ni wa inni uizzuha biya walam yaqul biya bal innama yaqul bika bu fekkante noonu yàlla mooy ki nga xam ne mooy musli nga ni yàlla moom moo ki nga xam ne maay musal
man yàlla dafa ne inni ni ko man yàlla uizuha dinaa musal Mariama bi ya ci man mii mu delluwaat ci moom yàlla walam yaqul biya waxul biya bal innama yaqulu bika dafay wax ak ku mu jàkkaar lool mu ni bal Mariama mu ni bika la wax mu ni Mariama laysa laha zuriyatu fil amsi Mariama day bika la wax te Mariama amul démb sët ca démb ja ñaareel bi walaw kaana damir yaudu ila walidi Mariam bu fekkente ni damir bi da nga ko delloo ci baayu Mariam huwa musaafiran mu nekk koo xam bi dafa tukki yaqulu da ngay wax ni wa inni uizzu Mariama bihi man de dinaa musal Mariama bihi ci moom kon loolu lay wax mu xam ni baayam dafa tukki walam yaqul bihi innama yaqulu bika waxul bihi bika la wax wa Mariama laysa laha zuriyatun te donte dafa waxoon bihi Mariama amul sët kon ñaari gàllankoor la fil am si sa démb ji walakin xiina zaka xat wujida aba Mariama tuufi xabla wiladatiha fekk na day dama la jox misaalu bu tukki woon waaye sax laata Mariama du juddu Imran gaañu na génn àdduna kon wax yooyu dàqu na kon mënoo ko delloo si yàlla mënoo ko delloo si baayam nanu xool ñi des ñetteel bi mooy walaw kaana damir yaudu ila ummi Mariama xannata bu fekkante ne damir bi da nga ko delloo ci yaayu Mariama mi xannata yaqulu booba borom bi subhanahu wa taala dafay wax wa inni uizzu Mariama biha dinaa musal Mariama ci jaarale ko si doomam ji muccuk Mariama dinaa musal Mariama jaare ko si doomam bi boobaa noonu koy waxul mu ni walam yaqul biha bal innama yaqulu bika moo fi nekk wa Mariama laysa laha zuriyat fil amsi te donte dafa waxoon ni biha bii day amaat geneen wuute ndax Mariama amul sët wa kalimatu iazatu baatub muslaay hiya tasdiru min jiyatil xaybiyati mu ngi bawoo si kojog lu faddu laa min jiyati xannata li faddu kay jógewul ci xannata raabi an ñeenteel bi wa awdu damir delloo damir bi ila Zakariya zawju xaalati Mariam jëkkëru tantey Mariama li kay yaxfazaha ngir mu wattu ko ngir mu yar ka wa zuriyatiha moo gi sëtam xata un bayinun bu boobaa tey njuumte gu leer nañ ngay def li anna Mariama laysa laha zuriyat ndax Mariama bu fekkente ni Zakariya moo ko yor te dafa bu war na yar Mariama yar yi sëtam waa ana sët yi amul sët kon njuumte la te nag njuumte googu sax dafa am leneen lu si dafa nekk loo xam ne zuriya majaaz dafa am ak zuriya xaqiqa aay bi zuriya xaqiqa la waxul majaaz parce que sa kaw moo tax ba mu ko indee si Mariama indi ko si Ali Imran indi ko si doomam ja Mariama boobaa léegi majaaz mënu fa nekk waaye dinaa la fekk si donte da nga ni majaaz la ma fekk si la si ni waxin la donte Zakariya la wax ji day yàqu njuumte lay doon parce que Zakariya gisul fu Mariama amee sët ba mu koy yar moo gi sëtam hadi damair al arba tunaaxidu an nassil ayati kon damir yii nga xam ne binte mooy ñeenti damir yi nga xam ni moom la lenn si ulama wu jël bu mu si mën doon dafay am wuute ak aaya bi allati taqraw fiha bii nga xam ne moom ngay jàng si biir aaya bi wa inni uizzuha bika wa zuriyatiha min asheytaan rajim maa ngi ñaan yàlla mu musal Mariama ci yow Muhammad ak i sëtam min asheytaan kon bu fekkente ni yow da ngaa dàq damir bi ni du Muhammad ñii ma la wax du si kenn kon kan la koo koy jox alxuraan daal li wérte war mooy donte da nga bëgg a dàq samay wax li mu saxal mooy alxuraan mu ngi wàcc si yonte yàlla Muhammad kon damir mu xaatab ji nga xamante bi ne yàlla dafa am ku mu jàkkaarloo la lay waxanteel du kenn ku dul Muhammad mi nga xam ni alxuraan si moom la wàcc bu fekkente ni damir yi yëpp dafa dàqu ci loo xamante bi ni day jur tanaaxut ak wuute mu dàqu kan lay waxal kon kii lay waxal ci wax ji yonente bi doon wax naan Mariama day am doom kon lay loolu boo ko dàqee da nga dàq loo xamante binte ni maanaam dàq nga ko waaxee dàq nga ko da nga dàq maanaa aaya bi maanaay hadis bi di nga dàq li am ci aaya bi dàq li am ci hadis bi aaya nag boo si dàq benn rek daanaka da nga ni dañuy seetaat sa mbiram seytaane jàmm yàlla bi xellu naka ngay firee seytaane daw dugg safara
mbaa mu daw dugg àjjana manta nekk pour koo xamante binte ni dafa kay gàllankoor ki dugg àjjana kay pexeb seytaane kon soxla na ku dem pexem seytaane soxla na ku dem safara loolu lay fexe kon ka nekk safara moom dafa dem àjjana la ñuy wax léegi bu fekkee ne àjjana la ñuy wax yàlla moo saxal ni iblis de dootu fa dugg retouru iblis safara la te Mariama nga àjjana kon gan njaboot ci njabootu Mariama lañuy wattu ci mbirum safara léegi nag boo xoolee ci njëlbeen gi dama la waxoon ni la tem bi temu juddug yont yàlla Isaa la kii tamhid la si wax ji ma wax nii laltaay la si maadaama laltaay la si nag damay tënk foofu ba si beneen émission bi ma dikk si war ngeen na xam ni jàngu neen te jëfe woo ko moo dib teen bu teey bu neex te doo sa naan gojeem ba ñeel na moom ma doo masalu ladina xumiru tawraayata summa lam yaxmiluha ka masali ximaar mu ni war ngeen na xam ni jaam bu bañ boroom du am teraanga am ngërëm te yoonu laaxiraam xelam du daal di am ku koy ramu yàlla bu nu yàqu yàlla bu nu yàqule topp yàlla gën a jafe yàlla na yàlla yombal nu ko mooy yàlla gën a yomb yàlla jafeel nu ko lu nu am nanu am yàlla lu nu ñàkk nanu am yàlla yàlla sunu borom ba musal nu si pexem njibar ak pexem noonu yàlla sunu borom ba làq nu fa yàq yëgul am yàllaay buur ñàkk yàllaay buur yàlla na yàlla sunu borom ba saxal nu ci kuréel bu tuuti bi sax ci dëgg ba mbir yàlla ñëw yàlla na yàlla sunu borom ba xiir nu si boppam yàlla na yàlla sunu borom ba saafara sunuy jàngoro yàlla na yàlla sunu borom ba yiir nu malaanam suturaam ma yàlla na yàlla sunu borom ba yëkkati islam mabba kiifir yàlla na yàlla sunu borom ba toroxal naafiq yàlla na yàlla sunu borom ba saxal nu ci ngëm rey nu si ngëm dekkal nu si ngëm yàlla na yàlla sunu borom ba yërëm nu jéggal nu suñuy bàkkaar allahumma najjina maa najjina wala tuhlina ma alhaalikin safan sana wal mulku daimu imam almursalin ya allah ya rabbi ya hayyu ya qayyum ya badi'a as-samawati wal ardi ya zul jalali wal ikram bi hurmati la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam